jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu site internet bi di baolinfo.net ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ki ngeen di gis ci photo bi nii nag mooy Serigne Fallou Mbacké Jumaada ñëpp daal di koy ràññee ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ni ma ngi koy def ci xutba yu am solo yi rawatina korite wala tabaski wala su demee ba nga xam ne jàpp na ne war naa wax ak askan wi mbokk yi nag baolinfo.net dafay fas yéene dikk ak korite 2020 gii nga xamante ni dafa tombé ak woppi coronavirus ji ci la Serigne Fallou Jumaada def waxtaan wu am solo waaye ci biir waxtaan wi rek fi mu commencé daf cee bokk ci mbirum coronavirus ji ndax sénégalais yi nekk ci biir réew mi yi nekk bitim réew yépp xam nañ ne état bu Sénégal wax nañ ba tàyyi ci mbirum coronavirus yeete nañ ci waaye dafa bëri tamit ay sénégalais yoo xamante ni gëmuñu ne coronavirus am na rawatina nag ba nga xam ne ñoo ngi koy dog di wax ci réew bi ndax lu jëm ci mbirum coronavirus bi mu dog di commencé ci réewum Sénégal dafa bëri ñu ko gëmutoon am na sax ñu si jot a yëkkate ay kàddu ba ñu convoqué leen ku ci mel ni Serigne Gana Messere ak ku ci mel ni Serigne Moustapha Messere ku ci mel ni Selbé Ndom ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni convoqué woon nañ leen ci section de recherche Serigne Fallou Jumaada nag ci Korite ren gi daf ci wax lu am solo nee na liñ ci war a jàngee mooy état bi ñoom ñoo war di wax askan bi dëgg ndax askan bi état bi dañ leen a tàmm wax lu dul dëgg ba nga xam ne buñ leen waxee loo xamante ni lu dëggu la lu wér la askan wi dañuy jàpp ne du dëgg loolu nag li ko waral mooy état boo xamante ni wala jiite saw askan te tàmmaloo leen di leen wax dëgg loolu nag baaxul cim réew te lu baree bare mën na koo gàllankoor kon mbokk yi baolinfo.net di leen nag fas yéene dégtal waxtaanu Serigne Fallou Jumaada ci Korite ren gi ci li mu wax ci coronavirus ngeen mën a abonné nag ci sunu chaîne YouTube mën ngeen a abonné ci Baol Info officiel bés nag li nga xamante ni moom mooy cloche notification bi su ko defee bépp xibaar bu dugg ci chaîne YouTube bi ngeen mën kaa am à temps réel kon ñu dégtal leen Serigne Fallou Jumaada. gouvernement bi. coronavirus bii de war ngeen ci am lu ngeen ci jànge li ngeen ci jànge mooy xam ngeen ni nit ñi gëmuñ leen wóoluwuñ leen jàngoro joo xam ne yaa ngi koy gis man caa teg sa loxo di wax nit ki ne ko jàngoro jàngi ni mu lànk ne du jàngoro ji xam nga ne yow la gëmut li tax nag bu ngeen leen waxee duñ ko gëm nag loolu moo mat a seetaat da ngeen leen tàmm ma wax te li ngeen di wax doo dëgg moo tax bi ngeen leen waxee rek jàngoro jàngi nii ñu ni du dëgg la waa ji waxoon rek laay wax bañ duggee ci oto bi accidenté ñu bari faatu ñuy génn néew yi di teg di génn ba yàgg ñu génne benn waaye mu ne faatuwuma de waaye ñu ne ko yii faatu na de ab politicien la day wax rek faatu na mu ne faatuwuma ñu ne ko faatu na de ab politicien day politique rek yóbbu leen ci ñu faatu suul ko loolu moo dal politicien yii maanaam nit ñi dañ leen a mën a wóolu nit ñi mënu leen a gëm loolu moo tax nag loolu mat naa xoolaat nii kenn du ko yore ab population di leen wax lu dëgg ba boo leen waxee dëgg ñu weddi ko loolu dara jaru te loolu moo am nag ndax fi ne coow laa ngi ne cob bay te nit ñi mënuñoo fexe ba gëm wax ji te de Tuubaa gii de ba leen ko Sëñ Muntaxa waxee génn xaalisam def ci ñépp ko daal di gëm ci saas waaye bu leen ko gouvernement bi doon wax ba déwén duñ ko faale loolu nag bu dalee ab gouvernement war naa xoolaat boppam xam ni moom mii yoon wi mu jaar du yoon wi te noonu kenn duñu yare ab population bi ci toppaat mooy couvre-feu bii nga xam ne moom lañ def gendarme yi ak policiers yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk xeeti reewande yi ñu ci ware ak itam nag xeetu xaw ma kañaan lañ koy tuddee xaw ma mbañeel lañ koy tuddee xaw ma topp ci nit ñi dóor ak a gaañu leen neex def te mbir mi du xeex bataille sanitaire la da ngaa war a laaj biir nit ki wan ko yoon dimbale ko jàppale ko waaye nit ki nga doon aar nga far wàññeeku di ko gaañ ba lu raw li nga ko doon aare loolu laa gis man ñi nga xam ne ñoom ngeen leen yóbbu ci terrain bi yar leen te jàngal leen te wax leen réew mi fi mu toll am réew ku ca nekk da ngay xam réalité réew ma waaye fekk imaam ci jàkkaam nga di ko jàpp di ko dóor ba di ko gaañ loolu ab jullit du ko def waxuma la ab jullit mais nit ku nit sax du ko def yaa ngi romb nit ki ci buntu këram ne ko dugal ci biir kër gi rek bu fekkee jàmm nga bëgg waaye jàpp dóor dugg ci biir kër jàpp ay nit dem dóor gaañ loolu dara jaru ko waxuma la sax ñu di ci boole ay wax di wax léeg-léeg ba dépassé nit ñi ba yàgg seeni kilifa yooyu gouvernement na ci bàyyi xel yu tuuti la yoo xam ne ñu ngi koy xeeb te day gën di màgg rek te gis nga nit ki su fekkee ne da nga koo yare noonu mu ne cell bis bu fippoo rek musiba am force de su ko yore ab population da ngay wax ak ñoom yërëm leen dimbal leen te xam ne bañ lay fal looloo taxoon kon nañ xoolaat ci wàllu woowu bi ci des mooy dangaa waxoon de daaw di atum social la waaye ren jii nag moo war a doon atom social ndax ceeb bi ñuy séddale
da ngay gis ku dikk ne la nañ seet ñi ko yayoo man de xawma beneen koñ waaye koñ bii ma dëkk rek ñépp a ko yayoo koñ bii ma dëkk soo bëggoo nat naan kan ak kan moo fi yayoo ndimbal li doo bàyyi kenn ñépp ngay bind kon suñ bëggee dimbali nit ñi bu amut ko yayoo ñépp a ko yayoo nañ leen jox dimbal suñ leen mënta jox ndimbal mënta daj xaalis bi ñu jëlee muy junni milliards yooyu ñu teg ko ci prix bi wàcce ko ba saagub ceeb bi jar du junni kon yépp dañ ci mën a jot su fekkoon dañoo bëgg a dimbali nit ñi dañuy wàññi ceeb bi wàññi suukar si wàññi déwlin bi benn bu nekk ñu wàññi ko ba ki néew doole mën caa joti su boobaa danañ ci jot kon nañ dimbali nit ñi sonn nañ de boo demee ci àll bii de la fa nekk kenn mënu la ko wax kon ren jii atum social la bi ci toppaat nag mooy nawet baa ngi ñëw nit koo xam ne kii amoo loo nooroo xam nga doo am loo nawetoo kon gouvernement bi na bàyyi xel ne réew mu sonn mu xiif mu feebar moo fi nekk ma bëgg mu jàppale leen jàppale gi nag bu mu ko jaarale ci politiciens yi la ma la waxoon na ko jaare ci nit ñu wóor ñoo xam ne yi jàppale dañ ci jot ndax li ëpp ci li ñuy séddale kat dégg lañ ci am ndax boobee ba léegi kenn taawagu fii ne ma li ñuy séddale gouvernement bi jot naa ci kon nañ dimbali nit ñi jàppale leen baykat yi nañ leen dimbali amuñ jiw amuñu dund amuñu matériel bu ñu bayee la muy jur nag mooy soo ngeen leen bàyyee noonu ñoom ñëpp dañuy bàyyi foofu yi àll ba ñëw fekk si leen foofu ci tax yi buuxanteeg yéen ci loolu ngeen yor ñu jéem ci am seen gëm kattan te it na dimbali nit ñi wutal leen ab diir boo xam ne bi dañ mën ñibbi seen kër yi ndax na nga xam ne kat fii de am na fi borom kër yu yalwaan yoo xam ne bii seen alal la nga Ndakaar dañoo mënta dem am na ñoo xam ne ña nga Ndakaaru bëgg ñibbi bay mënuñoo dem gouvernement bi na jël na def xelam ci xam ne nit ñi dañoo sonn amaa ñi ci des nag diggante ministère yaag député yaag attekat yaag ñaaju ñoom ñëpp xam nañ ne nekkuluñ fi kenn seen bopp lañ fi nekkal nit ñaa ngi xiif ba sonn amuñu dara amuñ fuñ jëm amuñ ku leen jàppale damaa defoon ne kay kenn ku nekk day wax ne man de sama salaire bu ñaari weer joxe naa ko ginnaaw nit ki nee ko toogal ci sa kër te amulum lekk yow nga ne ko toogal ba nag bu weer dee nga fay sa sol def ci sa poos xam nga ne yaa ko tey ni fa toog bu fa toogee léegi mu jóge fa su fekkoon ne daal bëgg nañoo dimbale doomu aadama yi dañuy maye seen salaire ñaari weer ñu dajale ko jox ko doomu aadama yi ñu dimbali ko assemblée bi nag moom ku leen di tudd sax daanaka moom jurul wax moom assemblée moom ñooñu duñ dara boobaak léegi ndax dégg ngeen leen fenn te nee ñu yéen lañu fa nekkal ndax dégg ngeen kenn ci ñoom tàmbale ca Moussa Niass ba ca suuf seen caisse noire googu lu tax ñu tibb ci génne ko dimbalee ko doomu aadama yi lu may ñu toog di seetaan déggoo ci kenn kon boo liggéey gi si biir bala ngeen a falati député na ngeen xool kii kan la. kon mbokk yi loolu moo nekkoon kàddu yi Serigne Fallou Jumaada yëkkati ci Koriteeg ren gi jëm ci mbirum coronavirus ak doxalin wi nga xamante ni moom la ko état bi doxale ak yeneen ponk yi nga xamante ni wax na ko ci biir waxtaan wi. baolinfo.net ngeen mën a abonné sunu chaîne YouTube bu leen fàtte bës cloche notification bi ngir ngeen di mën di jot xibaar yi ci tàng-tàng bi. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info.